tey nu bëggoon a waxtaane tomb bu am solo ci adduna waaye di tomb bu am solo ci diine di tomb bu tànn ci biir yoonu murit muy tomb itte lañu bëggoon a waxtaane tey itte ay soof yi dañoo daje ci béréb ñii ni yëngutu mënta ñàkk ci adduna am ko ni déedéet yàlla mi bind doomu aadama moo koy jox lekk ak naan moo ko comme ni ku jëmbat garab gi ni nga koy suuxate noonu la yàlla warloo dundub nit ki ci lu mu yëngut ñu ne ko nag yàlla moo ko warlu waaye fokk nga sabab mu ni nag moom gëmut sabab ñu ne ko bismillah mu toog ci jàkka ji di julli di woor di jàng di sikkar fas yéene daal bala moo lekk mbaam du jóg mukk di wuti ak lekk mbaa mu jóg di wuti ak naan te du dëkkoo ñëw fekk si ko ci ndax yàllaa ko bind te dana ko dundal waaye bés bu njëkk bi ba ngoon jot dara dikkut ñaareelu bés bi dara dikkut ñetteelu bés bi dara dikkut foqaraaw yi nekk jàkka ji sax danañ leen woo ñuy dem di jëfandikoo ab sarax bu ñuy indi fee waaye moom mu ni daal yàlla mi ko bind daal moo ko jox bu dund comme nit ñuy suuxate garab bi la koy suuxate léegi moom ci loolu la suuxate loolu gëm waaye bisu ñetteel ba am ku ñëw indi ab dund ñu ne ko dund bi fuqaraaw yi dañoo jàpp fan doo ñëw tey ba yóbbu nañ ko ci beneen jàkk ba dañoo dem beneen jàkk bu ñu war a lekk mu daal ne man dund baa ngi nii ma lijjanti ko indi ko nu may def léegi kenn desu fi ñu ne ko déet kenn desu waa jaa ngi ci biir xiif bi sonal ko mu daal ne ñu daal ne am na ku nekk fii de waaye biñ ko gisee mu jeex tàkk sonn di koy def xiif ñu laaj ko mu ñett fan yëpp mi ngi fi ñu ne ko nag ba ci on jooju nga def pour dund bi ñëw sax boo ko def doon di ñëw fi doon pour xam leen ni nit ki lépp lu bëgg di am lu koy may waaye yàlla dafa bëgg nit ki sabab dafa mënta ñàkk dañuy wax ne du ay teggin si diggante yàlla nga ñàkk a sabab lu ba noppi na nga bëgg moo tax nit ki pour mu soppi ab dundam yéeneem lay jëkk a soppi laa yughayyiru maa bi qawmin hattaa yughayyiru maa bi anfusihim si biir gi jëkk a soppi boo soppee yéene ji jëf ji dina soppi ko boo soppee jëf ji nag léegi résultat yi daal di mën a soppi ko man ni tey ñu tànn itte bëgg cee waxtaan itte bëgg koo jàngat ndax dogalub yàlla dafa am dogal boo xam ne yoonu doomu aadama nekku ci yàlla moo koy dogal rek ci coobare boobu loolu mooy lu mel ni lii jot nit ki tawat ji nit ki tawat wéradi mbaa aw métti bu ko gaar loolu yoonu nekku ci nit ki béréb bi mu juddu gis fa boppam dëkk fa béréb dëkkuwaay bi dangaa juddu gis fa sa bopp waaye sa yoon nekku ci benn saw amu ci naka noonu famille bi nga bokk boole woo ci sa bopp loolu dogal yàlla boo xam ne yoon doomu aadama la ci naka noonu sab taar ak sab ñaawaay sab guddaay ak sab gàttaay sa yoon nekku ci loolu noonu la koy suñu borom dogale yoon doomu aadama ñëw ci waaye dafa am nag loo xam ne suñu borom moo koy dogal waaye ci sababu doomu aadama day jaar nit ay sabab suñu borom doog jaar bi am na yoo xam bu koy dogal tëggu ko ci sababu kenn waaye am na yoo xam nag bu koy dogal da koy teg ci kaw sabab loolu mooy lu mel ni mbay xam nga nit ki dina jël aw jiw seet la ca war lépp muy engrais wala mu jël ab saalu mango wala dara di ko jëmbat seet la ca war lépp ci aar mu jëmbat ko bi mu sabab nag la cay sotti yàlla koy sottal ndax dafa am fu mu yem moom sabab waaye la xar saal ba ca biir suuf sa génnee ci njabat lu tooy mu bëtt suuf si génn loolu dogal bi yàlla loolu tax su borom ni inna allaha faaliqul habbi wan nawa yàlla mooy kii fekk fepp wi nga jëmbat mu xar ko mooy fekk saal bi nga ji mu xar ko yuxrijul hayya min al mayyiti wa muxrijul mayyiti min al hayyi dalikumullah kon sabab dëgg la waaye dafa am fa mu yàpp lépp yàlla koy dogal waaye dafa am loo xam daf koy dogal ci lu kenn yoon kenn ci nekk am loo xam ne it mi ngi koy teg ci kaw sabab mu dul koo sottal lu mel ni bay
wàllu commerce métier xeeti jàmm yàlla yi muy julli woor ak sikar yooyu résultat yi ciy génne mi ngi tënku ci kaw ci kem ni nga farlo yow résultat bi yooyu di andi mi ngi tënku ci farlu doomu aadama bi ak itteem looyu dàmmati xàmmee la yàlla dogal te yoonu kenn ñëw ci ak la nga xam ne daf koy teg ci su nga sabab lu mu doon caa teg ay résultat yëpp dàmmati xàmmee waaye yooyu laa wax ni résultat yi ci soqi koo ci kem ni nga farloo ak ni nga góorgóorloo ak ni nga jàmbaare noonu la résultat ba di toll baatub himma nag muy itte sëriñ bi daf koy tudd lu bari ci ay mbindam yi saa day tagg saxaaba yi ak kilifa yi tasawuf yu mag ya di leen tagg ci itte ju kawe kullun lahu himamun yarqa biha abadan ila azizin muizzin zi futuhaati di wax ñoom ñëpp ko ni condition dañoo am ay itte yu kawe yoo xam ne ci lañuy jaar pour yéeg jëm ci sunu borom tabaaraka wa taala Isaa muy melal boppam moom sëriñ bi ci ak ñàkk itte ci ni ko ahlu tasawuf baaxoo defe muy toroxlu ci kanam sunu borom nga xam lu ñu maa def duñ ko gis di wax ni tanaamu ayni wa qalbi kulla azminatin wa himmati lil maali gayru murkinati di wax ni sama xol ak samay bët lépp day nelaw jamono yu ne te samay itte it jéngul jëm ci ak kawe waaye loolu toroxlu la ci jublu Cheikh Mouhamed Serigne Mouhamadou Amine Diop mi taalif Irwaa Nadim te lu ëpp ci histoire Serigne bi ñu dégg sukkandiku dafa wax kenn ci kilifa yi daf maa nettali suñuy kilifa damaa nettali daal te kooku ku ma doy la kooku moo ko wax ni ko Serigne bi nee na Serigne bi ko wax ni ko yonente bi moo ma wax ak man ni ma na nga yar sa àndandoo yii ci itte te bu leen yar ci am njàng képp bu leen yar ci am njàng am na ñuy wax ni bu leen yar ci am njàng képp kenn ku ne ci ñoom na nga seet la yell ci moom nga yar ko ci moo tax riwaaya boobu yi muy sëriñ bi dafa wax ni na nga yar say àndandoo ci itte te bu leen yar ci am njàng am ñu koy jël jàpp ni sëriñ bi daa woyofal am njàng ba far ñu woyofal ñenn ñi jàpp ni dafa woyofal am njàng ba tax ñu di ko critiquer moom jàpp ni dafa woyofal am njàng waaye fekk woyofal am njàng waaye njàng muñ jëfewut loolu la doon lijjanti njàng muñ dul jëfe moo tax mu ni koo xam ne li ma bëgg nga bëgg ñëw la ànd seen man kon suñu borom yonente bi moo wax ak Sëriñ Tuubaa ci boppam ni ko na nga yar sa àndandoo yi ci itte te bañ leen yar ci am njàng yàlla it digal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko na nga ànd ak borom itte yu kaw yi mooy fasbir kama sabara ulul azmi min ar-rusuli ulul azmi mooy borom itte yu kaw yi ci yonente yi mu ni ko nañu muñëwoon nañu jàpp góorgóorloo nañu amoon jom na nga ànd ak ñoom ci loolu yi na nga muñ na ñu muñoon ñoom yàlla ci alxuraan muy ŋàññe lool ñi ñàkk itte di wax ne walaa yaatuuna salaata illaa wa hum kusaala saa bu ñuy jëm ci julli dañuy gëlës tayal ci loolu ñàkk itte googu ci leen suñu borom di ŋàññe mu mel ni kon loolu lépp laaj na kon ñu gëstu lan mooy itte ni ko sëriñ bi tàbbale ci biir waxam ni yàlla digale yonente bi mu roy ulul azmi mina rusul te mooy borom itte yu kawe te suñu borom yi ŋàññi ñi nga xam ne ñàkk itte kon laaj na ñu jàng lan mooy itte itte benn borom xam bu ñu wax Ibnul Xayyim dafa wax ni mooy yamukaayu iraada mooy ak nammeel ak murid mooy bëgg boo demee ba ci njobaxtan la cat loolu la ñuy tuddee itte mun la ko jàngalee waaye nag Sëriñ Saliou jàngale na ko njàngale mu gën a leer ci ñun ci ni mooy catul iraada sëriñ bi di daan wax ni Sëriñ Saliou daan wax doo ngay ni leen yoonu murid du yoonu dem leen ma ñëw waaye yoonu ñëw leen ñu dem mel ni kon iraada mooy li nga bëgg saa boo buuree ni ñokket nag pour li nga bëgg taxaw loolu la ñuy tuddee himma léegi saa boo ne ñokket yëngutu pour li nga bëgg li nga doon bëgg taxaw loolu la ñuy tuddee iraada mooy himma kenn dafa wax ne mooy njobaatal iraada waaye sëriñ bi dafa wax ne mooy jóg dox ci yoonu murid du yoonu dem leen ma ñëw waaye yoonu ñëw leen nu dem la itte nag ñaari xaaj la itte ju kawe ak itte ju gàtt
itte ju kawe mooy lu mu mën a doon nga seet njobbaxtal la nga bëgg ko booy bëgg lu mel ni réew mi bu ñuy xëccoo ñi bëgg doon ministère ñi bëgg a doon directeur sàng ñi bëgg a doon am na sax ñu ñaan lu doon ab gendarme pour concours gendarme day ñaan pour doon ñii di ñaan doon police yow ñaanal bu njobbaxtal la police doonal président bi rek loolu mooy itte ju kawe mooy da ngay seet li ci kaw nga soxla loolu mooy xuluwul himma noonu la ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam digle ndax dafa xam ne bu ngeen de ñaan yàlla ñaan leen ko firdawsi ndax firdawsi mooy bi gën a kawe ci aljanna iza sa'altumullaha fas'aluhu al-firdaws al-a'la kon borom itte ju rëy